mbokki téléspectateur ñi ngi leen di nuyu tey ci talaata fanweeri fan ak benn ci weeru décembre atum 2024 ñu nekk nag ci njeexitalu at bi seen télévision ak seen rajo fas yéene seq waxtaan wu am solo ak kenn ci jëwriñ yi nga xam ne nii ñi ngi ci gouvernement bi ngir waxtaanee lu soxal réew mi ñu di ko wax le ministre Alioune Dione yor microfinance économie sociale et solidaire moom nag la ñu fas yéene àndal ci juróom fukki simili ngir waxtaanee secteur bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy wax économie sociale et solidaire ñu di ci ànd ak nag sunu naataango soxna Maimouna Sylla dama koy bàyyi mu nuyoo dugg ci waxtaan wi bu ko defee ñu wéyal. jërëjëf Ablaye maa ngi lay fay nuyoo bi di nuyu monsieur le ministre Alioune Dione di nuyu suñu techniciens yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gunge di leen wax rek tey ñu ngi dalal ministre Alioune Dione pour waxtaanee ak moom li nga xamante ne moom moo jëm ci microfinance ak économie sociale et solidaire. merci soxna May ki nga junj léegi xam-xamam dafa màcc ci wàllu développement. génne ci ESEA mu nekk jamono ji ENEA école nationale d'économie appliquée muy koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu développement am PhD politique de développement waaye tamit master ci management public ak stratégie de développement ca université Senghor fële ca Alexandrie waaye am benn DSS ci wàllu ingénierie de la formation fële ca CESAC rawatina nag ci li ñuy wax finance publique monsieur le ministre ñu ngi lay dalal. asalaamaaleykum sëñ Abdoulaye maa ngi lay delloo nuyoo bi di nuyu soxna Maimouna Sylla di nuyu mbooleem téléspectateurs yi di wax ne am naa mbégte lool ci waxtaan bi tey ci fànn bi nga xam ne moom mooy wàllu bi ñuy yor muy économie sociale et solidaire. monsieur le ministre dañuy daaree rek laaj bu njëkk bi économie sociale et solidaire dafa nekk ci yoonam ci wàllu politique publique fii ci Sénégal ñu bëggoon xam moom lan lay tekki ba noppi ak naka la ñu koy maanaam ci ni ñu ko tasee ci loi bi lan la ci wax ci ni ñu ko tasee moom économie sociale et solidaire. économie sociale et solidaire dafa nekk loo xam ne bu ñuy topp cosaan li dafay dem ba. ci bi nga xamee ne Sénégal jot na indépendance am président Mamadou Dia di nekkoon président du conseil ñu di ko wax assemblée à l'époque moom ci plan de développement yi nga xam ne moom la indi woon mu lëkkaloo woon ak ku ñuy wax le révérend père Lebré moom ak les travaux de Ben Madi Cissé d'ailleurs ci lëkkaloo boobu sax bokk na ci liñ doon objectif yi ci lañ créé waale woon ENEA également boobu ngay wax tey ñu di ko wax ESEA léegi ci biir travaux yooyu nga xam ne moom la defoon nag mu defoon lu ñuy wax le mouvement coopératif wutaloon ko benn circulaire circulaire boobu li nekkoon bëgg-bëggam mooy mu fexe ba mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo yore mbéy mi maanaam paysans yi mu dajale leen ci ay coopérative ngir ñoom ñu mën di lëkkaloo moo tax économie sociale solidaire baax na ci boo koy firu nga ne ko nga tuddee ko liggéey bi nga xam ne day lalu ci lëkkaloo alors lëkkaloo boobu nag ngir di gën a doolente ak jafe-jafe yi ñu war a jànkonteel ñu mën a am ay pexe ba nga xam ne du leen lor ci seen liggéey maanaam ci seen rentabilité ci seen productivité ak ci seen bien-être donc loolu moom mooy cosaan bu njëkk bi beneen bi it ñu dem ba jamono mu am yeneen façon doxalin yoo xam ne dafay am jeexital ci économie sociale solidaire te laloo ci wàllu microfinance ndax microfinance bi aussi ci biir jumtuwaay yi ngay soxla xaalis da cee bokk ba tax li ëpp nag ci jigéen ñi la woon ci yooyu jamono ñu teg seeni kuréel di ci leblante xaalis di solidariser wu parce que bu ñu nattee forme de solidarité la loolu it dal di jur benn forme d'économie sociale solidaire moo tax mu lëkkaloo lool ak microfinance waaye cosaan li moom c'est sûr c'est particulièrement les coopératives agricoles. moom ni ñu ko tasee tamit parce que loi bi tamit wax na ci ni ñu ko tasee moom économie sociale et solidaire. waaw loi bi moom
nekk na li nga xam ne mooy li gën a am solo ci ñun liñ fi fekk bi ñuy ñëw ci ministère bi moo tax foofu moom saa su nekk dama leen ciy jaajëfal donte saa yu jagul dama leen koy wax ndax man noonu laa bindoo loi bi moom loi bu am solo la boo xam ne daanaka dafa settantal économie sociale solidaire ci fànn yëpp. am na tuuti nag lu ci xawoon a manqué loo xam ne ñu nit bi ñu ñëwee yàlla dogal na ci ndamu président Diomaye ak Ousmane Sonko la loolu sottee ndax dafa am ñaar yu manqué woon yoo xam ne bàyyiwuñ ko xel bi ñuy def stratégie africaine bu économie sociale et solidaire ma àndoon ak sama naataango le ministre du travail Yankhoba Diémé ñu dem Addis Abeba bi ñu xoolee loi bi ñu di ko defaraat ci la ñu ne am na ñaar yu manqué muy li ñuy wax la redevabilité parce que économie sociale solidaire responsabilité sociétale d'entreprise ci la dugg beneen bi mooy le volontarisme loolu moom mooy njëlbeen gi sax mooy maanaam laltaay bi gën a fës mooy volontarisme alors ñaar yooyu dafa manqué woon ci stratégie Union africaine léegi loolu Sénégal moo ko ci dugal nag baax na nag yu mel noonu nag wax dëgg yàlla ñu di ko xam ñu bëri ñun comme defuñu yónni wuñu ñuy def di wane ne ñoo def lii moo tax xëj na siiwul waaye baax na ñu xam ne Sénégal siggil na Afrique ndax loi boobu ñu defoon stratégie boobu ñu defoon manqué woon na ñaari yëf muy redevabilité ak volontarisme te Union africaine la woon te ñaari ministre ñoo fa nekkoon toogal fa président Diomaye ak Ousmane Sonko muy Yankhoba Diémé ak man ci lañ ko dugal ci stratégie Union africaine loolu baax na ñu xam ko waaw ndax xam nga comme lu ci bëri daanaka li yitteel ñu mel ni ñeen rek ci mucc mais ñu bëri ay wànn politique ak yeneen yi moo leen yitteel waaye dëgg-dëgg yenn yi nga xam ne ay exploit la ci diplomatie ak ci yeneen amaana duñ koy génne li nga xam ne moom la ñuy liggéey. alors monsieur le ministre muy taxawaay bu am solo ca fële nga xam ne nii muy kuréel bi ngànk Afrique bi yëpp économie sociale et solidaire di ponk boo xam ne dafa am solo ci vision Sénégal 2050 kon dafa mel ni priorité la boo xam ne régime bi di le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko jox nañ ko ponk boobu. alors juróom-ñeenti weer bi ngeen ñëwee ba léegi nga nekk ci boppu ministère bi alors tey juróom-ñeenti weer yooyu lan nga ci jot a réaliser go juróom-ñeenti weer yi mën naa wax ne bu ñu ko continuer nii sax dinañuy sant yàlla bu baax te ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu kàttan gi ak tal gi ak mën gi ak xel mi ba ñu continuer ci loolu ndax ci biir juróom-ñeenti weer yi mbooleem lépp loo xam ne loi boobu ma lay tudd noonu nga xam defar nañ ko teg ko te doxaluñ ko ndax am loi baax na mooy li may wax waaye nag loi nag ñu appliquer ko mooy li gën a am solo léegi ci biir juróom-ñeenti weer yooyu mboolem yi nga xam ne yëpp mu ngi woon ci loi bi te jëfewuñ ko ñun ñëw nañ ñu jëfe ko bi ci mujj mooy te taxawal nañ le cadre de concertation de l'économie sociale et solidaire nga xam loolu loi bi moo ko santaane waaye xam nga tey wax dëgg yàlla ñaari at 2022 ba 2024 bi ñoom bi ñu fiy jógee wax dëgg yàlla xejoon nañ ñu taxawal ko waaw donte sax bu fekkee ne am na leen gàllankooroon ñu taxawal ko jubanti waaye comme loi bi moo ko wax dañ ko waroon appliquer beneen bi it mooy soo jëlee lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu buntu bi économie sociale et solidaire mooy lan ak kan mooy kuréel bu économie sociale et solidaire léegi lan ak kan mooy économie sociale et solidaire nga xam loi bi da koo leeral nga xam entreprise yi nga xam ne dañoo nekk ay entreprise sociale wala yi nga xam ne ay association lañu wala yi nga xam ne ay coopérative lañu wala yi nga xam ne ay mutuelle lañu loi bi ci boppam lépp li nga xam ne moom da koo indi ci lan mooy économie sociale et solidaire ak kan économie sociale et solidaire ak kan mooy acteur économie sociale et solidaire loi bi moom leeral na ko gannaaw ñaar yooyu nga xam ne xaw naa manqué ci niñ ko waroon a fësale mais du ci loi bi mais fële Union africaine la parce que foofu it ñun comme nekkoon nañ fa te xam ne loolu dimension la waroon na feeñ fële
kon day mel ni ñoom ñi ko yore daal jëfandikoo wuñu loi bi ni mu waree donc loolu tax ñun biñ ñëwee buntu bi nga xam ne moom mooy buntu économie sociale solidaire mooy yan kuréel ñoo nekk kuréelu économie sociale solidaire bi ci njëkk mu nekk ay coopérative wala ay association wala yu demee noonu waaye li ci njëkk li ñu war a def mooy kan moom mooy ki nga xam ne respecté na charte économie sociale solidaire. muy véritable acteur. le véritable acteur te loolu kooku dafa war a am agrément loi bi loolu la wax donc foofu nag ñun bi ñu fi ñëwee ci biir 2022 ba 2024 boobu muy ñaari at yi ñett lañ fi fekk ci agrément. ñetti agrément maanaam agrément bu ñu ko mënee dégg mooy ku ñu reconnaître. ku ñu reconnaître. ku am NINEA. am registre de commerce am jumtukaay yëpp. voilà ba pare dëppoo waaw. ku ne acteur économie sociale solidaire nga sart yi. d'accord parce que foofu dinaa leeral économie sociale solidaire ni ñuy xàmmee kooku. d'accord léegi ñun bi ñu ñëwee ñu gis ne wax dëgg yàlla lii su fekkee ne ni la ñuy doxee moom du ñu def ay résultats ñun ci biir 9 mois yi ngay wax léegi romb nañ 100 yi ci agrément. d'accord donc nga xam sax. maanaam téeméeri kuréel ak lu teg. yu ngeen reconnaître comme ay acteurs téeméeri kuréel ba tegal. jàppuma kii bi parce que am na yu ñu mujjee signé bu yàggul jàppatuma nombre bi mais validé nañu téeméer présentement yoo xam ne ay yu tegal ci ay kuréel. waaw le nombre exact laa jàppul mais téeméer moom romb na ko. donc loolu te ci 9 mois la. te méthodologie bi ñuy utiliser peut-être xëy na ñoom foofu la ñu xawoon a yéex wala je sais pas mais en tout cas méthodologie bi moom li wóor te wóor moom ña fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey. parfois yu ci bëri aussi il faut le reconnaître du ci technicien mais ci njiit ñi la. donc loolu aussi day baax ñu xam ko parce que am na nooy waxee rek mën nañ yaakaar ne voilà nit yi ñoo dul liggéey ak yu demee te lu ci bëri c'est la volonté politique c'est l'orientation politique moom moo ciy déterminé. donc loolu bokk na ci yi nga xam ne. indi nañ ko ci ay jéego yi bokk na ci it approche territoriale bi nga xam ne moo nekk ci économie sociale solidaire parce que ñu bëri xamuñu ko mais économie sociale solidaire c'est une économie de terroir wala de territoire. boo jël maanaam mbiru gox la ak gox-goxaat. très bien parce que dama lay jox dimension économie sociale bi parce que dañ ne économie sociale benn mu nekk ci. ñoom ni ñuy defee maanaam ni ñuy liggéeye nga xam dañoo lëkkaloo pour mën a jàkkaarloog ay jànkuwanteeg jafe-jafe yi wala boog mu nekk loo xam ne dañ koy def pour mu am jeexital ci askan wi te nekkul loo xam ne profit rek moo leen tax a jóg donc soit bu dee ci jëmm yi moo tax ñu naan coopérative acteur la su dee ci service bi loo xam ne day am njëriñ pour nit ñi foofu mutuelle yi la ñuy wax mutuelle yi ce sont les services. mais ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk jeexital ndax lépp lu jëm ci production solidaire foofu la coopérative dugg lépp lu jëm ci mutualisation foofu la mutuelle yi dugg lépp lu jëm économie sociale foofu la dimension sociale bi wala dimension environnementale wala intérêt public donc lépp looy def rek mu am intérêt public moo tax fondation yi ngay dégg ak association entreprenante yi nekk ci ay organisation économique sociale solidaire yaa xaytil ñooñu kay pendant 2 ans war nga leen mën a xàmme xëy na am na ñoo xam ne am nañu doole goo xam ne yow même boo leen jàppalewul dinañ dem waaye ña nga xam ne yow état laaj nañu jàppale ñu ngi def lu am solo ci gox-goxaat yi foofu la li am solo li ma naan économie gox-goxaat la parce que booy wut lu am intérêt général wala lu am finalité sociale wala finalité environnementale rek wax nga territoire te yëgoo ko donc moo tax c'est une économie de territoire c'est une économie boo xam ne dafa lëkkaloog développement à la base ndax Mamadou Dia bi nga xamee ne mu ngi koy wax di ko théoriser dafa expliquer lan mooy développement à la base économie boobu nag mooy économie bi nga xam ne nit ñi ñooy jël seen responsabilité pour defar ñooy jël seen responsabilité pour indi koom ñooy jël seen responsabilité pour dem ci service moo tax li nga xam ne tey premier ministre wax na ko keroog ci DPG bi nga xam wax na ne économie sociale solidaire dafa war a contribuer ci développement territoire yi nga xam tey lépp lu jëm ci ay entreprises sociales dinañu def partenariat public privé au niveau des territoires ndax foofa la ñuy gis ay potentialité maanaam lu ñuy war a soxla ci gox boobu pour que ñoom ñu mën leen ci impliquer
ba nga xam ne ñoom dañuy contribuer ci développement bi. d'accord monsieur le ministre dañuy descendi ba tey ci wàllu gox-goxaat yooyu muy territoire yi ak descendi ba tey ci wàllu acteurs yi donc économie sociale et solidaire dafa bokk ci wàllum gox naka ngeen def ba planifier loolu yëpp. waaw léegi nag foofu li ñu fi def nag mooy d'ailleurs bokk na ci yeneen réalisation yi maanaam ñun biñ fi ñëwee li ñu dajale ci ay acteurs dajeek ñoom maanaam ful na noonu ma la ko waxee xam nga de 3 à 100 noonu aussi la demee ci acteurs yi ñuy ñëw dem ci ñoom wala ñoom ñu ñëw ci ñun voilà nga xam dañ leen di mën a identifier noonu la am ay collectivités territoriales yoo xam ne ñun identifier nañ leen ñenn ñi ñoom ñoo ñëw ci ñun waaye ñenn ñi ñu ngi def benn plan boo xam ne dañuy xool acteurs ya nekk foofa par exemple ci gox yooyu parce que tey nii ma la ko mën a wax li tax agrément yi am solo mooy agrément yi tey laal na presque département yëpp déjà xam nga boo defee agrément boo xam ne laal na département yëpp rek déjà ci 9 mois yi rek yow déjà yow vraiment yaa ngi ci équité territoriale bi alors ci biir loolu comme mënuloo ñëw nga commencer directement def parce que amoo bu ressource yu la ko may nga mën a jëflante directement ak collectivités territoriales yooyu ni ngay def da ngay jël ay échantillon en quelque sorte échantillon yooyu nag boo leen jëlee di nga mën a commencer am loo expérimenter en attendant ci biir 2025 nga mën a dem passer à l'échelle donc on est en train de faire la cartographie moo tax am na la direction de la prospective mu ngi liggéey ci loolu nga xam direction boobu moom mooy jàppale la direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire. pour ngeen prospérer. voilà moom mooy def prospective bi d'ailleurs sax on est en train de voir même cette direction naka la ñuy gën a méngalee tur bi ak li nga xam ne dégagé nañ ko ci vision 2050 bi parce que foofu it baax na ñu leeral ko sëñ Abdoulaye ak soxna Maymouna xam nga. ñun bi ñu fi ñëwee direction de promotion lañ wax de l'économie sociale et solidaire waaye ñun bi ñu ñëwee li ñu gis ci orientation yi nekk ci SND bi ak ci vision 2050 bi amatuñ droit nekk ci promotion développement lañ war a dem. maanaam weesu nañ ko. weesu nañ ko moo tax direction boobu incha allah dinañu bu réforme yi accès. dinañu changer incha allah dénomination tur bi nga xam day nekk direction direction du développement de l'économie sociale et solidaire et non la promotion waaw parce que promotion mooy peut-être ñiy doog a tàmbali xamaguñ bu baax fuñ jëm wala amagul doole da nga koy jéem a promouvoir gunge ko mais léegi nekkatul gunge ko mais développer la mooy dañ koy dooleel ñun donc loolu it day baax ñu xam ko parce que loolu la SND indi. donc vision président de la République voilà président de la République ak le premier ministre. ñoom orientation boobu la ñu jox. waaw moo tax ñu ne dafa war a contribuer ci développement pôle yi. waaw c'est économie sociale solidaire su waree contribuer développer pôle yi bokk ci ba te moom développé wul xam nga du mën a nekk. donc mënatul nekk promotion mais développement lay doon. développement am na solo monsieur le ministre te ku wax wàllu politique publique wax wàllu action publique li ñuy wax l'inscription dans l'agenda dafay am solo donc identifier ngeen. acteurs yi vous êtes le ministre ànd ak say équipe mu nekk le ministère alors ci seen agenda yéen nga xam ne ci ngeen di développer la politique publique de l'économie sociale solidaire inscription à l'agenda bi nan lay demee ndax day jóge ci kaw wàcc ci acteurs yi wala ce sont les acteurs qui produisent des arbres à problème pour ngeen mën ko inscrire dans l'agenda. Très bien laaj boobu sëñ Ablaye nekk na laaj bu am solo parce que articulation politique publique yi li tax toujours ñu di ko war a bàyyi xel moo di ne dafa am toujours ay niveau de responsabilité ak ay prérogatives son excellence le président de la République moom moo am vision bi am orientation bi le premier ministre moom moo am la coordination et la supervision de l'action gouvernementale léegi nag le ministre moom mu am la prérogative d'exécuter la politique définie par le chef de l'État et son premier ministre sous la supervision de son premier ministre léegi yow kon ça veut dire que question bi nga laaj ni tey
kon orientation bi jox nañ la ko ba pare mais foofu li ci gën a doy waar ñu defee sant le président de la République et le premier ministre mooy ñoom dañ maa indil de manière très claire man li ma war a def. dañ laa xalal yoon. dañ maa xalal yoon wi boo demee ci objectif ci vision 2050 d'ailleurs keroog maa ngi koy wax ci benn émission à la télé li gën a jafe ñun moom lañ ñu defal moo tax ñun dañu war a ñëw rek dem parce que boo demee plan Sénégal émergent par exemple amu doon loolu c'est normal peut-être ñoom leen dal leen am nañ lettre de politique sectorielle am nañ yooyu mais amuñu woon vraiment ab orientation bu claire boo xam ne leen woon nan la ñuy articuler économie sociale solidaire ak plan Sénégal émergent bi yoon amuñu loolu parce que 3-6 bi objectif stratégique 3-6 bi daf ñu indil 3-6-1 nga xam foofu dafa war ñu wax ne nañu développer ak naka la ñuy développer économie sociale solidaire 3-6-2 bi wax ñu naka la ñu économie sociale solidaire di contribuer ci développement pôle territoire yi 3-6-3 bi indil ñu naka la économie sociale solidaire war a régler les questions de développement les enjeux yi nga xam ne dafa nekk environnemental wala social wala d'intérêt général à travers l'innovation sociale xam nga kon tey leer na 3 objectifs stratégiques yooyu nag moom laay fexe nag jëmmal ko ci ciblage nag ñun foofu la nag moo tax on oriente on planifie par le sommet à partir de la vision gis nga ko du président de la République et du premier ministre et on cible par la base c'est-à-dire loolu mooy souvent difficulté bi planificateur yu bëri di faral di am mooy articuler le niveau stratégique et le niveau opérationnel parce que parfois erreur bi ñuy def mooy soo jógee ci niveau opérationnel réalité yi mën na tax boo koy lëkkale du dajeek fa mu war a lonk au niveau stratégique soo jëlee au niveau stratégique exactement it tëb rek wàcc mën na ñëw mais du mën a lëkkaloo mais comme planification dafa itérative léegi da ngay fexe boole ñaar yi booy planifier au sommet ngay cibler à la base donc ñun loolu ma def moo tax foofu dana jafe nga ne dañoo jóge ci kaw wàcc wala dañoo jóge ci suuf wax mais ñaar yëpp la ñuy defandoo donc ci biir loolu nag ñun benn contrainte la ñu amagum mooy comme fekk ñu fi jóge defal ñu la situation de référence parce que ANSD Agence nationale de la statistique et de la démographie moom joxuñu benn situation de référence ci catégorie économie sociale solidaire yi parce que xamaguñ ko woon bu baax ciblé guñ ko woon bu baax ñan la donc loolu mooy la seule difficulté et que boo xoolee également li lay won ne le plan kii bi le SND vision 2050 bi li lay won ne c'est un excellent plan gis nga ci toftal la systématisation et la généralisation des cellules statistiques au niveau des ministères te mieux dañuy jël kenn koo xam ne ci fan lay nekk ANSD mais day nekk au niveau des ministères donc gis nga vraiment ne Sénégal articulation bi voilà il y a une cohérence il y a véritablement li nga xam ne yëpp moom la laaj autorités yi en tout cas dégagé nañ ko à travers les actes réglementaires et législatifs mais li ci gën a am solo mooy volonté politique bi nga xam ne dañ koy gis ci décision yi jël moo tax liggéey bi ñun suñ fànn boobu jàpp nañ ne du jafe lool ci ni ñu war a dem en tout cas en termes de planification. d'accord monsieur le ministre département nekk loo xam ne dafa ëmb ay compétences ak ay activités yu bëri naka ngeen di organiser woo pour mën a def seen cadre opérationnel. waaw loolu day dal di yomb ci comme ni ma la ko waxee nii rek ginnaaw bi nga xam ne yow am nga orientation yu claire am nga ressources humaines yi nga soxla boo amee cadre yi nga soxla am orientation yi nga soxla. léegi lan moo fi des mooy la capacité de manager une équipe mooy naka ngay defee ba équipe bi yëpp ñu ànd di liggéey te loolu boo xoolee le gouvernement du tandem Diomaye Sonko li ñu njëkk a sant mooy ñu nekk dans la co-construction boobu
dafa nekk diggante ministres yi ak ministres yi tous les ministères léegi dañuy am benn jonction bu ñuy def ni ma la ko mën a waxee tey su ma jëlee exemple ci économie sociale solidaire nga jël benn gox-goxaat boobu war nga promouvoir seeni produits léegi su fekkee ne foofa dafa enclavé xam nga kon pour ñu mën a defar seen produit ko acheminé day dal di jafe donc lan mooy ñëw question piste de production léegi foofu beneen ministère la infrastructure day dal di ñëw su dee ñoom foofu ils ont un problème d'accès à l'eau ou à l'énergie hydraulique ñëw. da ngay gis ne ministre ba la it ñoom war nañu di lëkkaloo ak ñoom ci politique yooyu loolu nag li tax ma jox la exemple boobu mooy loolu dafa tax ñu def benn lëkkaloo ak l'ensemble des ministères yi ñuy identifier ñuy partie prenante ci écosystème de l'économie sociale et solidaire. D'accord maanaam da ngeen def cartographie diplomatique gu économie sociale solidaire mu nekk ci centre bi tout ce qui gravite autour am connexion ngeen teg ko. ñu teg ko di bind convention jébbal leen ko léegi nag cadre yooyu ngay wax également au niveau interne le même travail va se faire parce que ministère ab unité d'opération la beneen ministère unité d'opération beneen unité d'opération boo dajalee ñoom ñëpp dañoo am benn objectif am na fu ñu bëgg a àgg ci Sénégal léegi su ko defee cadre yooyu it day nekk ab genre cellule boobu mooy dañuy lëkkaloo ñoom suñu lëkkaloo ak le contexte de l'approche programme di nga gis ne ci programme économie sociale solidaire ñii service bii la laaj ak bii ñooñu nga lëkkal leen ñu liggéey service microfinance lii ak lii la laaj ci ay service ak i bureau tu parles de la direction nga jël leen maanaam programme boobu ñu fa nekk nga lëkkal leen léegi su ko defee ñoom pour microfinance dox dëgg bee dox dëgg ñu am résultat boo xam ne ministère bi yëpp moom moo koy am léegi naka la ñu leen di lëkkalee ñu ànd di liggéey donc loolu li jafe woon mooy peut-être amoo ay ressources humaines de qualité mais dès l'instant que ñoom am nañu mën-mën bi rek léegi loolu day dal di jafe parce que l'autorité est là avec un style de management qui va dans le sens de la délégation des compétences et du coup résultats yi nga bëgg yow di nga ko mën a am. alors monsieur le ministre wax nga lëkkaloo wax nga opérationnalité donc au niveau supra au niveau du ministère mais réalité bi wax nga ko économie territoriale la ñu am acteurs yu bari ñu war leen a développer te ku war a wax développement indi koppar aspect financier budget alors question wu financement de l'économie sociale solidaire nan ngeen ko xalaatee nan lay demee pour que acteurs yi ne ci suuf ndax ñoom ñooy indi seeni koppar wala si budget état bi ngeen di jël indi pour ñoom li ñu bëgg ñu defal leen ko diggante boobu nan lay demee pour mu leer ci boppu acteurs yi. pour financement économie sociale solidaire dafa am loo xam ne faaw ñu considérer ko moo di ne économie sociale solidaire dafa am ñaari dimension du am économie de profit. waaye économie buy sukkandiku ci profit la. profit mooy tono bénéfice. voilà bénéfice nekkul économie boo xam ne bénéfice rek a ko tax a jóg waaye ci bénéfice nag lay sukkandiku faaw kii liggéey mu activité bi mu rentable économiquement. li tax ñuy bañ loolu mooy boo jëlee benn ay dëkk yu mel ni Canada ñoom ci seen approche tey bu ñu lëkkaloo di liggéey bu fekkee ne yow da nga indi 20% kii indi 30% man ma indi 50%. et cetera léegi man su fekkee dañuy séddoo bénéfice yi en fonction man li ma joxe rek ñoom Canada dañuy bañ dañ naan nekkatoo ci économie sociale solidaire mais yaa ngi système d'associé boo xam ne profit moo ko tax a jóg. capitaliste quoi. capitaliste donc loolu pour day baax ñu leeral ko mais par contre dimension bi ñun biñ ñëwee ñu xool orientation yi nga xam ne moom la ñu président jox ak premier ministre li njëkk a def mooy il faut ñu lëkkale économie sociale solidaire ak microfinance. parce que ci ministère bi problème boobu la ñu amoon kenn ku ci nekk dafa mel ni voilà ñaari entité yoo xam ne bokkuñu dara. dañoo ber sa bopp. dañoo ber seen bopp mais léegi dañ leen lëkkale nag léegi la microfinance dafay nekk au service d'une économie sociale et solidaire qui va catalyser des emplois décents massifs et durables parce que lu tax ma wax loolu
foofu nga mën a créer le maximum d'emploi sëñ Ablaye pour ci financement bi laa nekk ba tey de waaye ma di la wax ne gis nga le problème de l'emploi muy xëy yi et de l'employabilité nekkul ne damaa yor ministère économie sociale solidaire rek moo tax ma di ko wax mais ci ministère bi rek lañ ko mën a régler xam nga lu tax xam nga ñun bi ñu xamee loolu dañoo lëkkaloo ci convention yi ma lay wax ak le ministre de l'industrie léegi bi ñu lëkkaloo ak le ministre de l'industrie ñu ne léegi ñun on va appliquer un développement industriel inclusif durable muy lan muy les initiatives entrepreneuriales individuelles yooyu ak les organisations d'économie sociale solidaire yooyu nga xam microfinance moo leen di financer dañuy fexe ba activités yi ñuy def produits yi ñuy def ñu yaatal ko ba mu mën a jël le maximum d'emploi tey bu fekkee ne da nga jël benn usine nga créer usine te defoo ko ci approche développement industriel inclusif usine bi tu peux recruter par exemple 1000 personnes parce que usine dafa am capacité de recrutement mais 1000 personnes yooyu en réalité mën nañu la indil ci ay produits ay biens et services yoo xam ne dafay jéggi dayoo waaye emploi yi 1000 rek la mën a nekk parce que usine bi ci logique am mënul jël lu ëpp 1000 les mêmes produits boobu usine biy liggéey comme lii bu dee comme lii la mën nga fexe ci économie sociale solidaire usine bi lëkkaloo ak ay organisation d'économie sociale solidaire ñu di ko jox matière lenn ci matière bi et du coup usine bi dina créer ay emplois indirects ci loolu en même temps su fekkee ne loolu sax amut organisation d'économie boo comparer ñaar yi rek organisation d'économie sociale solidaire tas bi ñuy tas ak yaatu bi ñuy yaatu ci Sénégal parce que ñaari variable mooy temps ak technologie léegi soo fexee ba produit yi nga jox leen parce que dañ ko indi ñun ci suñu intervention mooy li ñuy wax les boutiques technologiques moo tax ñu lëkkaloo ministère de l'industrie et du commerce pour jox leen ay compétences yu tax produits yi dañ koy labelliser nga xam loolu mooy tax ñu mën a am ay Fra mën a am ay code barre composition produit bi ñu mën fexe ba di ko def ci produit yi ci design ak ci marketing lépp mu respecter normes yi te booba dañ koy liggéey ci ay kër ci waxin mais boobu au moment où usine ak technologie bu gaaw bi mën a produire 1000 en 3 minutes di nga am 20 000 organisations d'économie sociale solidaire qui produisent le même produit en 3 minutes xam nga ndax gis nga logique bi. maanaam production d'échelle. production d'échelle ngay am te da nga koy tas ci Sénégal xam nga ndax yaa ngi gis donc foofa ci économie sociale solidaire nga gën a mën a créer ay emploi que ci usine dans ce cas moo tax ma wax ne gars yi dañoo yàgg a juum ci problème mu emploi ak employabilité économie du terroir boobu may wax moo tax le problème de l'emploi dañu dem benn moment ñu ne non parce que voilà les jeunes n'ont pas les compétences parce qu'il y a un problème de formation ñu dem ba moom benn moment ñu ne non ils sont formés mais c'est la compétence c'est l'employabilité yaa ngi ñu dem ba mu yàgg ñuy dañoo régime yi passé dañoo tergiversé fu nekk ñu làmbatu fa ci booba ñun ñëwaguñu au pouvoir laa waxoon sama page Facebook ma ne leen non même benn am na émission télé sax bu ma ko wax le problème de l'emploi ce n'est pas en réalité c'est vrai en partie bokk na ci parce que il faut nga former wu ba pare am compétence mais en réalité le problème de fond ce n'est pas le problème de la formation ou de l'employabilité mais c'est le problème d'ailleurs ma def naa ko ci sama livre ma ne leen le problème de l'emploi c'est d'abord et fondamentalement le problème de la matière à activité tey boo ñëwoon tey quel que soit li nga bëgg a liggéeylu fii tey bu dee plombier bu dee maçon bu dee leneen est-ce que yow di nga taxawal benn chantier di lancer offre bi te demande bi satisfaire wuñ ko mënul nekk amut loo bëgg a liggéeylu boo woote ñu kii ko mais nombre de chantiers yi c'est la matière à activité xam nga gis nga problème bi donc te foofu la
malheureusement moom la ñu gisutoon te loolu li koy indi mooy li président de la république wax ak le premier ministre mooy dootuñu jëlati benn matière à activité di ko exporter. tout à fait ce sont les produits bruts du territoire xam nga gis nga. donc lii mooy problème bi. te loolu économie sociale et solidaire moo ci mën moo ko mën a régler. c'est ça la vérité parce que soit ñoom ñu def ko directement mooy hypothèse bi ma la joxoon soit ñoom ñu lëkkaloo moo tax ñu ne développement industriel inclusif durable soit ñu lëkkaloo ak ay industrie mais dans tous les cas fi nga mën a jëlee parce que la question mooy lan nga bëgg a régler ndax yow da ngaa bëgg a régler beaucoup de produits yoo mën a jaay dans le marché et là c'est l'économie capitaliste ou bien ndax yow tu veux régler le problème de l'emploi là c'est l'économie sociale et solidaire moo tax ñu ne c'est une économie centrée noonu la ko Mamadou Dia waxee centrée sur l'humain et qui va dans le sens de créer des emplois décents moo tax solidarité boobu moo tax ñu indi commerce équitable donc foofu nga mën a régler problème yi à travers des coopératives. alors monsieur le ministre li nga xamante ne mooy développement durable dafa bokk ci économie sociale et solidaire naka ngeen ko gisee. waaw développement durable foofu Nations Unies génne na benn résolution ba dëggal ko moom dafa wax ne sax moom man li may wax sax moom dem na fu gën a sori parce que objectif de développement durable yi période bi ñu waxoon léegi ñu dem ci te wóorul ñu atteindre objectif yi. muy ODD yi ODD yi. parce que jamono yële defoon naa benn évaluation boo xam ne c'était dans le cadre d'un projet bu ONU-Femmes financé woon mais malheureusement le bilan nekkagul fi ñu war a jëm Nations Unies wax ne économie sociale solidaire pour dëggal li nga wax pour tontu la ci li nga wax noonu moom moo ko wax lu man maa ko wax moo ne mooy meilleur moyen pour atteindre ODD yi. parce que économie sociale solidaire moo gën a transversale ci activité économique yëpp parce que dafa porter comme ni ma la waxee sur la personne humaine sur les acteurs ba pare mu am dimension service yi mooy les mutualités ba pare am dimension environnementale ou sociale comme ni ko loi bi waxee bu finalité bi nekkee environnementale ou sociale ou d'intérêt général rek économie sociale solidaire la. moo tax responsabilité sociétale d'entreprise boobu ma la doon wax te mu manqué ñu dugal ko ci stratégie africaine bi ñu demee alors léegi loolu nag li tax mu nekk meilleur moyen pour atteindre ODD yi moo di ne laal na tous les secteurs à travers la production solidaire ou bien à travers l'impact dans l'environnement ou bien à travers les mutualisations léegi ci biir loolu tey boo jëlee ni ma la ko mën a waxee gox bu nekk ñu dooleel fa économie sociale solidaire pauvreté dafay yeex OMD les objectifs du millénaire pour le développement nga xam moom la ñu changé bi ñu ko atteindre ñu indi objectif bi moom la ñu amélioré bi ñu ko évaluer baaxul ñu ne léegi nañ def ODD loolu du ma ne baaxul sax parce que am na lu mu réglé parce que réglé na extrême pauvreté pour la Chine et pour l'Inde loolu moo indi boo demee pays Afrique de l'Est yi comme Éthiopie dal di commencer dal di émerger Kenya dal di émerger parce que ba ñu demee ba atteindre l'extrême en fait anéantir l'extrême pauvreté ba mu amatul Inde ak Chine léegi dafa yéegal salaire minimum bi léegi entreprise sañatul a fay en deçà de ça de xam nga SMIC boobu ñu mu yéeg moo tax entreprise yi mënatuñ fa am profit économie de profit la amatul productivité ñu délocaliser dem Éthiopie ak Kenya ak dëkk yooyu foofa ñu créer fa ay emploi loolu moo tax dëkk yooyu dal di yéeg est-ce que voyez donc juste pour vous dire que foofu on l'avait atteint maintenant fii pour ñu atteindre ko nag moo tax Nations Unies ne il faut ñu jël économie sociale et solidaire pour mën a atteindre les ODD comme ni ma la ko waxee de par la fonction képp koo xam ne da ngaa nekk ci ñett yooyu may wax rek da nga ciy bokk. donc économie sociale et solidaire moom am na liggéey. bu bëri sax bu bëri. alors monsieur le ministre planificateur nga jaar nga ci ay barab yu bëri ci état ci wàllu planification bi ma la déggee ci sa biir waxtaan ak li nga mujjee daanele ci ay dëkk yoo xam ne xaw nañoo yëkkatiku génn ci ab ndóol jëm ci ab développement. Problème bi c'est la finalité de l'action publique en fait pour man
alors wet googu ak département yi nekk biir Sénégal nga xam ne c'est les territoires boobu ba léegi ñuy xaar les finalités des actions publiques mais mënuñu ko téye mënuñu ko palper wet googu ndax amoo ci tiitaange par rapport ak département bi nga yor. waaw par rapport ak département bi ma yor dañoo am ay kilifa yoo xam ne ñoom lépp lu ñuy am ci jafe-jafe rek suñu leen ko waxee dañ ciy bàyyi xel te yàlla suturaal nañu ba côté boobu ñun biñ ñëwee def suñuy diagnostic wax nañ leen lépp li nga xam ne soxla nañ ko te nekkul ci suñuy compétence ci ñoom la ciy décision ngir ñu jàppaleñ ci ngir suñu liggéey gën a mën a dox te ñoom tey bu fekkee yow da ngay bëgg résultat moom jàppal ne ñoom ñoo la ko gën a bëgg fukki junni yoon. ñoom ni ñu bëggee ay résultat ñoom mot na téeméeri yoon man ni ma ko bëggee loolu moom loolu xam nañ ci dara parce que comme ñooy suñuy kilifa loolu moom xam nañ ko léegi nag xam nga kon ñooñu foofu moom moo tax ma ne foofu duñ ci am tiitaange côté boobu léegi li nga xam ne nag mooy liñ ci mën a wax rek mooy pour gox-goxaat yi ñun dañuy fexe ba saa su nekk rek ñu am ay stratégie de contournement boo xoolee ci le projet bi nga xam ne moom moo jur SND bi dañu partie économie sociale solidaire bi dañ ko lëkkale ñett microfinance développement communautaire économie sociale solidaire parce que ñoom boobu c'était le président Sonko du parti bi mu ñuy jox ndigal pour ñu def programme parti bi boobu ñun dañ doon diagnostiqué mais biñ diagnostiqué la ñu gis manquement bi am ci ñàkk a lëkkale économie sociale solidaire ak développement communautaire ak microfinance loolu moo tax loolu ñun réglé nañ ko parce que am nañu convention ak sama jigéen sama collègue madame la ministre Maymouna Dièye nga xam ne loolu mooy tax ci gox-goxaat yi foofu duñ fi am jafe-jafe ndax convention boobu mooy tax développement communautaire dinañu mën a jàppale ci ñun foofu nga xam teewuñu fa parce que amuñu antenne au niveau déconcentré comme ni nga ko waxee waaye it yeneen kuréel yi it nga xam yeneen ministères yi it comme dañu am ñeenti xeeti intervention parce que économie sociale solidaire loolu laa jotaguloon a wax ni mu nekkee une économie de terroir noonu la nekkee une économie de chaîne de valeur loolu it di lu am solo te foofu nag waaw chaîne de valeur te foofu nag la ñuy créer emploi en réalité foofu laa lay wax ne li mu mën a créer ci emploi leneen mënu ko parce que leneen su fekkee ne yow da ngay def emploi pour ay produits bokk la kii def emploi kii créer emploi pour am ñoo xam ne dañuy am liggéey bu leen amal njëriñ foofu boo jëlee chaîne de valeur yi dañoo njëkk a identifier li ñuy wax ci organisation yi nekk ci économie sociale solidaire ci gox-goxaat yi ce qu'on appelle les boutiques sources comme économie la moo tax ñu jël baatu boutique c'est l'intervention en tant que telle boutique source yooyu ñiy liggéey ci économie sociale solidaire yëpp dañuy am ay fournisseurs d'intrants ñu leen jox ay produits yaa ngi dégg ñoom it dañuy am foo xam ne comme ay groupement la ay coopératives yu daje dañuy am fu ñu ko dajale donc foofu boutique source boobu day nekk kuréel yi nga xam ne les produits yu bruts yi fa lañ koy def maanaam intervention yi foofu lañ koy def naka la ñuy defee ba produit matière première bi accessible ak fan la nekk ci yan gox la nekk loolu mooy la fonction bi nga xam ne moom la ñuy def ci boutique source yi bu ñu leen renforcer foofu dañuy am beaucoup d'emplois après bu ñu ci jógee ñu dem ci boutique technologique boutique technologique boobu mooy la qualité des produits ak la technologie le transfert de technologie moom la ñuy def ak ministère de l'agriculture ak ministère de l'industrie parce que agriculture ak industrie yooyu ñoom ñoo nekk ci produit matière brute yi bu dee ay produits élevage ak yu demee noonu léegi yooyu ñu war ko transformer ñu war a dem ci boutique technologique yi léegi bu ñu jógee ci boutique technologique saa nga wax naa la ko ay Fra ay code barre ak qualité yi les normes d'hygiène de qualité et de sécurité foofu lay dugg ensuite ñu dugg ci boutique uniproduction uniproduction nag mooy boutique yi nga xam ne dañuy spécialisé wu ci ay produits foofu nag la ñuy dem ba am benn label boo xam ne tey boo gisee seen produit doo ko mën a ràññeek léegi produit bu dem ci usine bu génne ci usine léegi foofu nag li ci am solo mooy dans les boutiques uniproduction day am benn avantage comparatif boo xam ne tey boo xoolee comme Chine ni muy def ak Turquie
nga xam ñoom mënoo tu n'es pas compétitif ak seen i produits bu seen dàll yeeg yooyu bu ñëwee mënoo ci dara parce que quantité bi ñuy liggéeyee yow pour nga concurrencer leen day jafe léegi la même chose nag peut se faire avec l'économie sociale solidaire parce que produits yooyu soo jëlee par exemple ay savon yi ñuy def wala ay eau de javel yi xeet yooyu dañuy dem ba nga xam ne labellisation bi ak matière première bi comme ci boutique source yi lay jógee ce sont des matières brutes de l'environnement léegi day dem ba du tikkeeti dara tey saabu booba parce que bu dee tey ay xobu niim nga koy jële mais da nga ciy am quantité avantage comparatif boo xam ne beneen dëkk mënu la concurrencer. da ngay am matière bi. da ngay am matière bi ba pare boo xoolee ci valeur nutritive yi nekk ci produit yooyu sur le plan biologique mu compétitif yow kenn du am fu mu la jaar. alors monsieur le ministre jamono yële gis nañu département Kër Massar am benn taxawaay boo xam ne jël na ko ci wàllu économie sociale et solidaire alors lii nga xam ne mooy l'action expérimentale wala la phase expérimentale di ponk bu am solo ci wàllu développement ci wàllu planification alors nga war a couvrir 46 départements du Sénégal Kër Massar ndax nattukaay la ci ministère bi. xam nga Kër Massar dafa nekk département boo xam ne bu particulier la xam nga ñaare yu bëri boo koy expérimenter dafa am ay critères yooyu considéré parfois di nga jël approche par exemple la méthode des cas critiques mën nga jël foo xam ne fi gën a jafe nga koy defee comme li ñu naan qui peut le plus peut le moins. soo defee mbir fa mu gën a jafe fa mu gën a yombe day dal di dox mën nga it xool cas boo xam ne di nga xalaat ne fii sur le plan de l'expérimentation dajale na conditions yëpp Kër Massar nag dafa xaw a am loolu ndax ci wàllu démographie bi ci position bi mu nekk ak it initiative yi nga xam ne ñoom commencé nañ ko ba pare dina tax ñu xam ñoom fan lañ toll ci économie sociale ak nan lañ ko gisee. au niveau du département au niveau département. léegi loolu moo tax ñu jël le cas de Kër Massar léegi comme ñun dañu lëkkale microfinance ak économie sociale solidaire fekkit Kër Massar bokkoon ci gox yi ñuy ciblé woon parce que loolu day baax ma wax ko ni ñu lëkkalee économie sociale solidaire ak microfinance dañuy def par triangle laa ko tuddee parce que dañuy jël par 3 régions mais comme phase pilote bi ñu nekk nii mayeguñu ak ci moyens yi ñu mën a defandoo lépp. léegi dañuy jël ay échantillons léegi échantillons yooyu ñuy jël Kër Massar da cee bokk pour le cas de Dakar noonu lañ jëlee aussi à Ziguinchor noonu lañ jëlee également à Bambey alors le cas de Kër Massar nag léegi ñoom initiative yi nga xam ne mairie bi jël na ko dans le cadre de l'économie sociale solidaire ñu nit ñu identifier ci critères yi ñu teg ci li ñuy wax la stratégie de financement ciblé parce que loolu it lu am solo loo xam ne waxaguma ko woon d'ailleurs réponse bi ma waroon indi sax ci les naka la ñuy financer économie sociale solidaire jotuma ci àgg xóotal waaye loolu it bokk na ci gis nga stratégie de financement ciblé boobu moyens yi comme ni nga ko waxee tuuti na par rapport ak département ak li ñu war a def yëpp mais ñun dañoo togg benn démarche boo xam ne dinañ fexe ba tey sunu benn milliard day war a dëppoog juróomi milliards ci ay réalisation noonu lañ def moo tax financement bi côté boobu togg nañ ko ba pare li ci gën a am solo mooy li nga xam ne moom manqué woon nag ci politique publique xalaatoon na lu nekk ba mu des coaching boo xoolee formation lañ lay wax mais le ciblage te ñun ñu di ko wax l'immédiateté li gën a sës dafa manqué woon ci politique publique yi moo tax stratégie de financement ciblé boobu nekk benn carré boo xam ne benn wet gi mooy identification ciblage beneen wet gi mooy financement formation coaching. Pourquoi formation coaching? Les deux à la fois ou bien l'un parce que mën nga am benn organisation boo xam ne bi mu répondre ci critères yi kooku soxlawul formation parce que am na formation en éducation financière wala am na en formation en capacité technique de production nga xam soxlawul ngay ñëwaat loolu parce que loolu mooy problème mu kii bi dañu amoon ay méthodes yu standardisées nga gis da ngay demal ci organisation da ngay gis koo xam ne am na 1000 formations
kuréel bu ñëw bu benn organisme état ñëwee formé fii beneen ñëw formé mu dajale la ay diplôme dañ lay tegal diplôme yu dul jeex amul benn sens léegi ñun moo tax foofu ciblage bi day tax bu fekkee ne soxlul formation duñ ko laal mais à la kulli xaal coaching bi par force day am parce que coaching bi mooy tax yow doo mën a échouer te ñun dinañ xam fi ngay toll parce que après lépp dañ koy digitaliser après à terme bu ñu demee ba lépp ñu dëppale ko ak ñëpp ñu adopté kii bi d'ailleurs c'est adopté parce que on l'a présenté la stratégie de financement ciblé au président de la République et au premier ministre pour que ñu aligné wu ci loolu pour mën a def ay résultats beneen wet bi beneen côté bi mooy production recouvrement doog a ñëw foofu nag di nga gis ne kon nit kii am na plus déjà ci identification baax na ci capacité technique yi baax na parce que formation bi wane nag wala coaching bi donc am nga forte chance avec le coaching bi continuer kooku mën a produire ba pare mën a recouvrer mooy troisième côté bi formation bi li lëkkale na kii bi production recouvrement ba ñu lëkkale moo tax nit ñi dañuy ñeme léegi du ñu ragal parce que doo leen jox xaalis rek bàyyi leen da nga leen di gunge dans le cadre de l'économie sociale solidaire léegi quatrième carré bi nag mooy distribution labellisation mise en réseau distribution mise en réseau pérennisation mooy troisième côté bi distribution mise en réseau pérennisation xam nga lu wax pérennisation ñun bi ñu fi ñëwee ñu xool ministère bi xool ñi ñu financé woon ñetti at ci ginnaaw amul benn traçabilité. maanaam amul këyit lu koy firndeel amul dara lu koy firndeel. xamoo ministère bi leen financé sax xamul lu tax bu ñu toll xamatul ñooñu fu ñu toll xamatul tax ñu ngi liggéey ba léegi. ah non mais administration noonu la doon doxee en réalité. c'est ça l'administration. maanaam dañ lay jox xaalis bàyyi la nga dem xamuñu foofu. bàyyi la nga dem xamuñu looy def. léeg-léeg sa xaalis bi yow da nga ci doon liggéey sax tu n'es même pas dans l'économie réelle. moo tax ñu indi identification ciblage. il faut nga nekk ci économie réelle c'est-à-dire bu ma la waxee dama ne la bi Abdoulaye Wade di commencer avec les fonds là financement yooyu ñaata milliards la dugal ci microfinance. kon est-ce que ñun waruñu dem ba benn jamono dootuñu fa dugal xaalis. loolu mooy yoon xaalis bi dañu leen di financer ñuy delloo mais chaque année état jël ay milliards dugal ci. sëñ Ablaye seeraatal loolu noo ko mën a tuddee léegi nag moo tax nag yii bokk na ci li tax moom gars yi moom seen bakkan lañ ci tegoon ñun waruñu woon ñëw parce que mboot yi ñuy génne mooy bëri xam nga lii rek a tax nag coow li muy coow li waa ñoom ay lu nekk ñu taxé ñu ay lii la ñu ay lële dañoo bëgg a taal réew mi lii rek la woon loolu lii rek lañ doon bañ mu feeñ parce que booba Diomaye moom jëloon na bale bi pour raxas yi yëpp ak Ousmane Sonko lii rek la coow li du leen lii rek la mbóoti daal lañ bañoon mu génn ma ni mbóoti daal lañ bañoon mu génn mbóot yooyu la ñuy bañ d'accord ay milliards chaque année nga dugal ko waaw te doo xam am na ñoo xam ne ma ñëw ci le cas de Bambey lan la ñuy def ay homme politique ñoo ñëw dem FONGIP yore sa benn liste moo tax Bambey kër yooyu nga gis ñu tabax yëpp ñoom ñoo ko tabax lépp riba la ñu jël seeni nit dañuy ñëw ci yow soxna Maymuna jox ma sa carte d'identité Ablaye jox ma sa carte d'identité ma dem FONGIP leb fa da nga wax ci baax su ma lebee yow ma leb ci sa tur 3 millions jox la 300 000 xam nga benn faatu tin bu nekk fële nga xam moom 300 000 moom lu rëy la ci moom nga ñëw jox ko day kontaan te fekk 3 millions la waaj yore mais imagine loolu à l'échelle. ay c'est des centaines de millions. te loolu lii ma lay wax lu wër la de ñooñu ñenn ñaa ngi ci ay liberté provisoire ak yooyu mais qu'est-ce qu'ils ont fait ñu def ko en masse te noonu lañ ko defee ci saax-saaxee suuf si maanaam régime yi fi nekkoon daal boo bëggee dégg-dëgg maanaam réew mi daal lañ ko defoon daal loo xam ne daal kenn mënu la wax. tong-tong la doon daal tong-tong voilà tong-tong loolay baat bi alors donc lii mooy problème mu microfinance bi fi amoon. d'accord dañuy ñëw ci njeexitalu émission bi rek waaye laata loolu mënuñu ko jeexal te tudduñu li nga xamante ne mooy DPG di déclaration de politique générale bi Ousmane Sonko doon amal démb ci assemblée nationale doon dérouler feuille de route am ci askan bi ak ci kanamu député yi naka ngeen ko duddee ak est-ce que mën nañ am yaakaar. waaw déclaration de politique générale bi moom
dañ ciy sant yàlla bu baax ndax wax dëgg yàlla man xam nga politique publique daf ma ñor. politique publique de développement ñor na ma ñor goo xam ne damay faral di xool même pas au Sénégal rek mais yeneen dëkk yi seeni modèle de développement waaye bi nga xam ne moom le premier ministre def keroog nekk na vraiment benn politique bu maanaam il a fait une démonstration magistrale parce que pour la première fois bu ma ko comparé ak bi fi amoon ci jamono Amadou Ba peut-être ay temps wu saaxalum voilà yooyu moom vraiment jaaroon na yoon mais su ma xoolee daal depuis un certain temps ñi Amadou Ba moom je sais que moom voilà moom mu ngi noonu léegi daal mais su ma ko boobu laa koy comparé parce que voilà moo gën a jege am na ñeneen ñoo xam nag am nañ mérite ñu bokkul ak moom ba tey voilà am na parce que c'est important de le préciser léegi boo xoolee moom bii ni moom mën a yooyu yëpp nag donte am na ci ñu am mérite mooy pour la première fois ñu def benn déclaration boo xam ne dafa leer ba pare jox la ci biir 5 ans yi qu'est-ce qu'on va faire comme changement dans ce pays secteur par secteur mieux ñun kenn ku ci nekk li lay xaar président ñun ñëpp la engagé parce que le président moo yebal premier ministre la muy wax ñun ñëpp la engagé donc kenn ku ci nekk saa nga wax naa la ko ñun balisel nañu suñu terrain léegi nag lan moo fi des ñun ñoo ci des ñu war a jëf. d'ailleurs sànni na leen message les membres du gouvernement. ah bien sûr moo tax ma ne la léegi loolu sas la moo tax sànq gis na dama commencé woon ñaan yàlla may ñu mën gi ak tal gi ak lépp li ci war rek ba résultat yi ñu mën ko atteindre waaye jàpp naa ne sunu borom ni mu nammee fi ñu jaar ba egg si fii mu téye ko aar ko namm naa ne kon yéene boobu la bëgg a àggale donc moo tax rafet nañ ci njort te incha allah noonu lay demee léegi déclaration bi sëñ Ablaye dafa joxe secteur par secteur à travers toutes les dimensions de la politique publique lan la fi fekk moo tax gis na bi mu duggee ci diagnostic bi di ko leeral te li ci gën a neex ci déclaration bi mooy dafa leeral diagnostic bi wax la diagnostic boobu nan lañ koy corriger loolu mooy démarche de planification alors su ma jëlee rek man sama secteur indi na ma difficulté yi nga xam ne tey moo gën a am ci li ma wax ci déclaration bi nga xam bokkul ak stratégie rek mais déclaration li mu ci wax rek mun nañu fexe ba microfinance te loolu waxuñ ko woon de mosul am demal nga jëlaat discours yi moo tax jëlee defi microfinance dafa war a ñëw nekk jumtuwaayu artisanat ak agriculture ba pare dem ci waxul formalisation de ba pare dem ci structuration du secteur de l'informel xoolal li ni mu yéemee xam nga li dafa leer te loolu man mooy mission bi ñu ma sant leer na may xam ne man lii laa war a def donc dugg nañ ci économie réelle su ma jëlaatee ci économie sociale solidaire si gis nga ni mu ko lëkkalee nga xam tey mënoon naa ko liiral nii mais dafa leer naa ñi discours bi moom mooy dafa mot discours parce que c'est l'affaire des planifications. maanaam ku ne dalaa jox sa feuille de route nga téye. dafa la jox maanaam phrase bi lim pour la première fois ma ne la képp koy ministre yow jox nañ la sa feuille de route c'est ça la déclaration de politique générale donc loolu mosul la am Sénégal donte comme ni ma ko waxee ñi passé am na ci ñu bëri ñu am mérite waaye ci nguuru sunu président Macky Sall moom. ñooñu moom xam nañoo am tuuti jafe-jafe yi. ñenn ñi pas ñëpp quoi. d'accord monsieur le ministre kon dañ lay jaajëfal rek parce que egsi nañ si cëppaandaw émission bi doon jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom lañ ci àndoon di leen souhaiter aussi une bonne et heureuse année 2025 mu nekk année boo xamante ne ça sera une année prospère année boo xamante ne lépp liñ ci sàkku rek yàlla defal ñu ko rawatina yéen tamit liggéey bi nga xamante ne ni dénk nañ leen ko di remercier Abdoulaye Diop bi nga xamante ne moom laa si àndaloon suñu caméraman yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ni ñooy bàyyi xel rajo bi ak télévision. Monsieur le ministre, le dernier mot. waaw le dernier mot xanaa di leen ñaanal yéen également at mi ñuy dugg di 2025 mu nekk atum
wërgu-yaram d'abord moo jiitu ci lépp atum jàmm xel ak yaram ak ruu mu nekk atum naataange ak xéewal mu nekk it atum développement boo xam ne li ñuy yaakaaroon ci Sénégal ñun ba tax am ci ñu jaay seen bakkan noonu lañ ko mën a tuddee ndax bëggoon réew mi soppeeku ba leen dal leen ci ñun jàppe wuñ ko lu dul ab jaayante donc ñooñu nga xam dañoo jaayante ngir réew mi soppeeku mu nekk at moo xam ne loola taxoon ñu lu mel noonu ñu jaar ci ñëpp gis ne wax dëgg yàlla ñii kat seen coono gi neenut seen sacrifice bi neenut kon loolu mooy li nga xam ne moom laay ñaan mu nekk atum le début de toutes les réalisations majeures pour ce pays di ko ñaanal mboolem téléspectateurs yi di ko ñaanal askanu Sénégal bi yëpp également. Monsieur le ministre Alioune Dione ministre microfinance économie sociale ak solidaire moom la ñu dalaloon ci waxtaan woo xam ne koom-koom rek moo ko wund ndax weesu nañu politique dañu war a am koom-koom war a développé wu. di la sant soxna Maymouna Sylla sama naataango bi ma feggaloon ci jotaay bi di njaboot gi ñu ngi leen di ñaanal atum 2025 di leen jox dox daje ci beneen jotaay asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.